asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina waa Notto Gouye Diama ak li ko wër ci ndigal ak kilifteefu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bassirou xalif général des mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér Serigne Amni Modou Mbenda Fall xalif général des Baye Fall yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ak ci kilifteefu Serigne Moussa Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké toogal xalif général des mourides ci diwaanu Notto Gouye Diama ak li ko wër Serigne Cheikh Wade Ndiaye di xalifab Serigne Mor Sala Ndiaye imam Assane Sy di imam ratib bu Notto Gouye Diama El Hadji Mor Khady Ndiaye di chef de village bu Notto Gouye Diama monsieur le maire Maguette Mbaye maire de la commune de Notto Gouye Diama ak mbooleem autorité yi nekk ci commune bu Notto Gouye Diama waa Touba Notto Gouye Diama ñoo ànd ak mbégte mu yaa di leen yëgal liggéey bu màgg bu tedd bi ñu bëgg a sóobu muy kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul gi ñu fas yéenee taxawal ca Notto Gouye Diama ginnaaw bu ñu lijjantee pàkk bi ba lépp yemb fi mu ne nii nag ñuy bëgg a sóobu ci liggéey bi ni ngeen ko gisee ci maquette bu yànj bi noonu la ñu bëgg kër gi mel ni bu ñu nee kër Serigne Touba nag mooy kër l'islam moo tax liggéey bi ñoo ngi ci woo mbooleem jullit amul xàjj ak seen ci diggante murit ak tiijaan xaadir laayeen ak ñeseen képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah ñoo ngi lay woo ci liggéey bi di ci woo mbooleem commune bu Notto Gouye Diama ak li ko wër waaye fàtte wuñu doomi Notto Gouye Diama yi nga xam ni dañoo nekk feneen ci biir réew mi mbaa bitim réew fépp fu waay mën a nekk nag te bëgg a yónnee li ngay jaayantee ci liggéey bi mën nga koo def ci numéro bii di 78 119 01 96 di numéro boo xam ni am na Wave waaye itam am na Orange Money waaye itam bu ngeen bëggee yeneen leeral ci liggéey bi ak nu muy doxee mën ngeen a jokkoo ak Baye Serigne Seck ci 77 416 66 31 mbaa ngeen jokkoo ak Baye Omar Ñing ci 75 256 30 57 kon nag liggéey baa ngi noonu résidence Xaadimu Rasuul ñu fas yéene koo taxawal ci diwaanu Notto Gouye Diama lenn dong moo war a liggéey bi mooy yëkkati baatu sunu borom sëriñ bi ñëw leen yëngutam bépp léppam jàddul lépp ñu ko def ci yëkkati baatu sunu borom ñuy ñaan képp ku ci feeñ yàlla boo nëbbooti àdduna ak alaaxira ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul. jërë ngeen jëf liggéey baa ngoog ñaan dong leen ci dolli yàlla kattan nañu